asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñii ngeen jàkkaar lool mooy soxna Mame Issa Mbacké ak délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye des na yeneen kilifa ci ginnaaw ñu war a ànd dem fee nga xam ne mooy Côte d'Ivoire ci bisub Serigne Touba bi nga xam ne moom la ñu fay amal di Grand Bassam. kon su ko defee dañ leen di dégtal Cheikh Abdou Lahad Dieye mu indi ay kaddu ci li nga xam ne mooy dem bi, waaye ngeen gis délégation bi noonu soxna Ngone, soxna Mame Diarra Mbacké, waaye nag soxna Famalo jàmbari soxna Mame Issa, waaye nag soxna may mënatu Mbacké Poroxaan di jàmbar lool macha allah, ngeen gis ko lool ànd ci délégation bi di jàmbar macha allah. kon Cheikh Abdou Lahad bëgg rek soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café ndeysaan di suñu royukaay di suñu référence macha allah ñu dara Mbacké yaaram ndeysaan jërëjëf barke sëñ Massamba barke Cheikh Mor Diarra ndeysaan ndeysaan dem ci jàmm ñëw ci jàmm jërëjëf soxna may mënatu jërëjëf. kon su ko defee ñu dégtal leen Cheikh Abdou Lahad Dieye mi yor kaddu soxna si fii ci aéroport village bu bees bi nga xam ne mooy bu Abdoulaye Wade bi. kon Cheikh Abdou Lahad Dieye kaddu yaa ngoog ci délégation soxna Mame Issa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. daam ñu ngi leen di baax di la ziar ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di nuyu itam ci turu soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café. mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal lim nga leen. ñu jëm nag Côte d'Ivoire Grand Bassam. ngir xëyntu rek jaar-jaari Serigne Touba war fa fekk nag Cheikh Mamadou Mourtada mu Cheikh Abdou Lahad nga xam ne jàmbaar la ju mag ci liggéey boobu at mu jot mu di ko woote. ren nag wax dëgg yàlla mu beral soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café cër ba dara jaaree ko bis bi moo tax soxna si ànd ak délégation bu mag. ñu nekk fii ci aéroport Blaise Diagne fas yéene dem ci liggéey bu tedd boobu. di ñaan rek la nga xam ne moom lañ fay doxi te mooy topp jéego yi Sëñ Touba. yal nañu sëriñ bi nangul lépp. ñu daji cee ngërëmam daji cee tawfeexu Sëriñ Touba. sëñ Mourtala mi nga xam ne moo koy woote yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem ñi koy wuy ci. naa tey moom yaakaar naa aéroport bi am nay gan. bare bari ñu ngi dem njabootu Sëriñ Touba. fas yéene ànd ak di Cheikh Mamadou Mourtala liggéey boobu soxna si ne ñëpp xam nañ ko moom. képp ku woote ci yoonu murid rek mu wuy ji la. rawatina sëñ Mourtada day léppam rek. sëriñam di kilifaam ci yoon wi waaye itam di soppeem. moom itam saa bu geesoo rek bëgg gis soxna si loolu moo tax soxna si def lii mu def ba ci mu ñu ngi woon xel comme ci sëñ Mourtala mu sëñ Saliou tey ñu ngi jëm Grand Bassam ci sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Lahad sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad ñoo bokk lañ bokk du ko mën a werante soxna Fat Jaxate soxna Mariama Jaxate ñoo seq ñëpp daal waaw ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan dem ci jàmm ñëw ci jàmm sëñ bi nangu ñu liggéey bi ci bari ñu gis délégation bi bari gi ak ku ne xam ne ñëw gi ñëw fii ndax amu leen ci benn jafe-jafe ci embarquement yeeg yooyu waaw déedéet wax dëgg yàlla amuñ benn jafe-jafe ndax soxna si moom soo àndeek moom rek buntu yëpp day ubbeeku loolu suñu borom moo ko defal loolu moom ndimbalal suñu borom la moo tax wax dëgg yàlla bañ jógee Touba ba ni ñu ñëwee nii war a xaar rek pour embarquer amuñ benn jafe-jafe wax dëgg yàlla amuñ benn jafe-jafe fu mu jaar sax da nga policier gendarmerie dañuy sàkku ñaan daanaka aéroport bi ñëpp ay soppeem lañ loolu nag suñu borom moo ko def ci moom yàlla na yàgg rek barke Sëriñ Touba allahumma amiin jërëjëf kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Dieye yor kaddu soxna Mame Issa kon ci kanam tuuti ñu dégtal leen yeneen yi nga xam ne moo fi ruuse incha allah. wàcc ngir dem ca Côte d'Ivoire ci magal Grand Bassam bi yan kaddu ngay yëkkati nga ànd ak délégation waa Ahlu Café nga jiite leen ngeen def liggéey bu am solo foofu ca Côte d'Ivoire ci at mu jot bu magal gi ñëwee yan kaddu ngay yëkkati laata ñuy dem ca Côte d'Ivoire. jërëjëf sëñ Fallou xanaa di sant yàlla bu baax rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di santaat Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg di am mbégte bu baax demoon nañ fa demaa ba di fa delluwaat ñu ngi ñaan egg ak jàmm li ñu tax a jóg nag ñun ñooy waa Ahlu Café Touba café ak Sëriñ Tuubaa gi lañ bëgg a joxe ci fépp ci àdduna bi yëpp fa nekk yóbbu nañ ko Côte d'Ivoire nag fa la café gee ñore waaye bu ñu demee ñuy ñaan café Touba loolu nag Sëriñ Tuubaa ñu ko defar loolu daal moo ñu tax a jóg boole nañ ñu ci marraine yi nag waaye ba ñu ci boolewut dañ daan dem di séddale café gi bëgg nañ taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi nekk ñu fay def bisub Sëriñ Tuubaa waaye bis bu mën di doon rek ci diine ji dinañ fa dem def fa café def ko àddee Sëriñ Tuubaa délégation soxna Fama doon soxna Mame Diarra Mbacké soxna May ak ñi toog ñi ñëpp soxna Ngone Ndiaye suñu daam jëwriñ universitaire café mi ngi nii taxaw Cheikh Abdou Lahad Dieye porte parole bi ñu àndal daal bari na délégation bari na waaye nag teewut am nañ fa ay kuréel yoo xam dañ leen faa sampoon ay jame ak 13 8 ñoom ña nga fa dañu xaar incha allah ساغ
commandant Elomi ak mbooloom bi mu àndal ñoo leen di ñaanal dal bu neex ci réew Côte d'Ivoire jërë ngeen jëf ba beneen